information. mbooloo mi santaat nañu yàlla bu baax bu ko mën a jógee muy ko ànd ak ñun muy soxla ak ñaar ànd ak Macky Sall ci la fay rek dëgg amee daal lu am rek te ko Diourbel lu am rek waxal waa Diourbel national laay wax waaye loolu mën na ko seetlu bari parce que fi ma toog mënoon na laaj ba laaj nga jël lii ñu bëri man ñu xam mu fekk mu ngàcc bari sax koo kilifa diine yi sax koo kilifa aada yi sax koo la jeunesse sax koo ñëpp kon kooku ñu ba sentir que liggéey fii peut être place am war nañoo taxaw nag jàppaloo nag ñu ma ak Sall dox suñu ñaari dëkk ndax bu problème la li may wax yéen ci la presse yéen doomu aadama yi jàpp nañu la baax amee temps moo ne Macky Sall léegi mosul ànd ak Macky Sall rek loo xam ne Macky Sall da koo gàtt da koo daal amul. élection yi ñu gàtt yëpp amee temps bokku ci bii ñu koy doon gën a jaay kenn du gën a ñaan bokku ci dugal ci loxo moo taxit loolu la ñu gis dañoo daal dégg suuf. élection yi passé bi dinaa même chose kon ba ëllëg kay tey heure boo xeexee ba nii koo koy bàyyi ci ginnaaw ba xam ne Macky Sall bu fekkee élection yi ñëpp ñu ko ngay na woo tamit taw coxo bi taw te ko place mu wàcc ci base yi ko ñu naan ko parce que ñun ñi fi nekk du ñu xarab de du ñu xarab parce que doo xarab moom loolu loolu moom loolu waaye tamit daal man ñu mën ko pour ñu xam ko wala pour te tënk il a été un devant ndax moom kii boo woowee ngeen ñëw kii boo woowee ngeen ñëw ñoom ñëpp mën na la defee place mais en tant que boo woowee Pape dina ñëw boo woowee Seydou dina ñëw boo woowee Moussa dina ñëw boo woowee Malick dina ñëw boo woowee kenn dina ñëw. am na ci ñoom est-ce que benn liggéey bi topp benn nit ñoom est-ce que ak benn nit topp bi mën nañ ci mën loolu ci ñoom dama leen posé une question dama ne liggéey bi moo xam est-ce que am ndox mi boo yëpp dajee am su wàllu ndox kenn ko ndox kon nag Macky Sall li bëgg ak fi bëgg a dem su ko bëggee na waa ñu daal su ko gën daal def naa mu war toog mu woo ay rakkam woo ay njabootam ñoom ñëpp ñu daje def élection gañe ko mais damay def ak toog bu fekkee Macky Sall dina ko def loolu élection yi mën na ay Diourbel mën ko gañe parce que kilifa diine yi kilifa aada yi la jeunesse les mouvements ñoom ñëpp ak dara jëm ba mu war a doon parce que am ñëpp nga ko moom. voilà bu ma bëgg daa am loo xam ne ñun dajeeg Aminata Tall bu ma dem dama ko daan dégg mooy Aminata Tall jigéen ñu mën góor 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 jërëjëf mbooloo mi ñu ngi gërëm militants yi nga xam ne ñoo def déplacement ñëw fii rawatina ñi nga xam ne dañoo jógee ci département bi nga xam ne Aminata Tall la ñuy noyyee ñu lii wóor li muy tànk ñu bravé chaleur bi bravé yoon yu métti ñëw ngir jëmi kat ngir jëmi soxna Aminata Tall waaye nag dafa nekk ne moom moo ko jar parce que àll bii nga xam ne foo ci dem ñetti village yoo tànn am na yow dafa lu tolloo 5 ba 10 màgg donc lu mel noonu nag su xewlee il faut mel ni loolu la ñuy nga fi loolu léegi gërëm également nag vraiment dafa am na yoo xam ne su amee am na lu tax mbir bii ñu béyoon ci doole la ko nañ waaye dafa am ñaar ñoo xam ne ñii dañu jël seen loxo def ci financièrement muy Cheikh Ibrahima Mbacké nii saa lii jëlee moom la ak le général Aminata Tall le DG Sayer Diop moom it ñu def seen contribution ba mbir mi mel nii
bi ñu toll nii ñoom ñëpp taxasaay topp ci ginnaaw Aminata Tall donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaw di wax rek ne li ñu fi dajale daanaka ci biir ay campagne la débat parce que kii bi dafa wax ne sax Aminata Tall bi mu ñëwee ci Macky Sall ba léegi ba sa benn ay élection c'est plus loin que ça Aminata Tall de 2000 bañ daanee Abdou Diouf ba léegi de 2000 jusqu'en 2022 Aminata Tall n'a jamais perdu d'élection yu mu def depuis la permanence de Abdou Diouf ba fii may wax ak yow Aminata n'a jamais perdu d'élection donc bu mel noonu nag soo ko amee laaj na nag man jàpp naa ne ak équipe su fa général ba nekkul équipe ba mënut a dox am réew su fa général ba nekkul dafa naa ne mënut a dox Macky Sall na xoolal boppam xool victoire yi mu doon am avec la grande dame Aminata Tall donc kon tey jii su loolee ba tey ñu am ay jafe-jafe dans le département de Diourbel am ay jafe-jafe dans la région de Diourbel c'est parce que Aminata Tall la moo doon doole na ko président waroon a jàppee dafa des et li ñuy ñaan di ko exhorter monsieur le président de la République soo bëggee gagner élection législative yi lii ñun ñoo jël suñu décision ferme pour def ndax nag ku kimmee ci keppaaru Aminata Tall yeewoo ca nelaw ca ba yandoor yaakaar naa ne bu ñu lay jàngal politique booba defu Aminata Tall la ñu gëm moom la ñu bëgg noox yi ci njaareem ak kàmb yi Aminata Tall la ko xam njur wax na kenn tey président de la république la ñuy waxal 2012 dañoo signé woon ak moom ticket de gagnant ma am ma bëgg président de la république na gestu xoolaat diggante 2014 ak 2022 dafa perte élection lan moo ko na xoolaat man tey président laay waxal na gestu ginnaawam xam ne Aminata Tall ay cadre fi ne ay jeunesse yu dëgër fi ne ay femmes yu am volonté fi ne ay femmes développement ñoo fi nekk ay jàmbaar yi fàkk tëdd ñoo fi nekk te si ça continue comme ça nag ko day perte dara day perte région bi Aminata du pour Diourbel rek pour région bi yëpp la pour département baa ngi ñuy toog kenn desul Sénégal yëpp a ngi ñuy toog ñëpp a ngi ñuy toog ñun kenn ñoruñu Aminata Tall moo ñu ñorul monsieur le président dañoo bëgg nga téye ci loxo Aminata Tall delloo si ko ci réew bi gor soosu su wàccee du bindi du onk su toogee jëf la xam bëgg ay nitam bëgg njaayee sëriñ si ci réew nii Aminata Tall la ñu xam notable yi Aminata Tall la ñu xam femme yi Aminata Tall la ñu xam ma bëgg monsieur le président de la république ñun dañoo seey biir APR te ñu ngi biir APR ñun wàlli waa ñu dañoo dugg ci biir APR seey ci te ñuy xool waa APR yi nekk Njaaréem heure bu ñuy defar seen liste bett ñu sànni te ñu nekk na ci betti ñu lu tax ñu dañu betti su vote APR amee ñoo ci gën jigéen ñaa ngi ni jàmbaari fàkk kët yi takk seen i nit laxasaayu nekk ci biir école yi di ko jeunesse bi war naa monsieur le président gestu Njaaréem gestu Diourbel loolu la ñu bëgg moom ñu ngi la koy sant di la ko ñaan monsieur le président Macky Sall ñun nag ñu ngi ci biir APR tey ñu ngi ci biir APR ëllëg tuba lañ ci jëlee ñu ngi ci seey ci nag ñu bëgg nag lépp lu ñuy def ñu delloo si madame la présidente Aminata Tall fii ci région bi ñu compliqué ndax ñun moom la ñu nii man sama waxtu ci gudd ndax nag wax dëgg yàlla nag Tall Sidi macha allah laa la ca tey jii dañoo tukkati rek kon mu ne dañ saa tukkati kenn mobilisé wu jeunesse bi dañoo tukkati femme yi tukkati responsable yi tukkati mobilisé wu ñu assemblée générale rek lañ def waaye buñ ca demee ba dikk di nga xam lan lay def ñun nag wax bi dama ci dégg si waat rek président Macky Sall gestu Aminata Tall lii ñu ñoo jël décision ferme pour def perte nga ñaari élection dama koy répété waat pour une
2014 da ngaa perte 2022 da ngaa perte su élection ñëwee du ñuy def seen liste ñu bett ñu sànni bopp ñu fenn biir affaire lañ bokk say biir affaire kon nag gëstu njaareem gëstu la leen merci. ndax ngeen xam ne ci département Diourbel bi yëpp ak commune bi Aminata dafay am ay responsable politique am fi ay cadres politiques et intellectuels ay cadres politiques et intellectuels am daal ak département bi yëpp ak commune bi ndax en politique bala nga koy mat da ngay boole cadre politique et intellectuel door am yoon te loolu la kon nag cadre politique yooyu et intellectuel ci département bi dañ leen laisser en rade boolu mu leen ci dara duñ leen boole ci nomination yi di leen boole ci liste yi dañ leen a sàggane kon ñu ngi waxal son excellence le président Macky Sall na bàyyi xel ci cadre politique yi ak cadre intellectuel yi ñi nga xam ñoo nekk ci biir kër madame la présidente ak cadre ba ñu mettre leen en rade ñu leen boole ci dara loolu c'est pas vrai kon lii ci département yi commune boo dem dëkk boo fa dem ci dëkkaan yi am na daal teg na fa tànkam def fa ñaqam def fa doole pour président Macky Sall am fa doole commune boo dem département village boo dem am daal mën na la dëkk sàngam ba département bi teg na fa tànkam def fa alalam def fa ñaqam pour président Macky Sall am doole ndaxte politique bala ngay mën a doon ak politicien bu baax da nga am benn taxawaay bi mooy sa kàddu day rafet sa taxawaay day rafet say jëf day rafet am ta taxawaay rafet na kàddoom rafet na ci mu wax na ci département bi yëpp tey jii boo demee Sindi nga def ñu wax ñu na Sindi nga xam ne ña fa nekk waa kër Maam Borom Touba lañ amit daal taxaw ko ci bërëb boobu ñaana son excellence président Macky Sall boo demee daal seet ci dëkk yëpp ñu reculé am na dëkk bu ñuy wax Daaru Xaddi nga xam ne sëñ Mourou Ndiaye Diop moo fa nekk doon toogoon fa waa kër Ahmadou Bamba yëpp foofa am na daal doon na fa ñaana son excellence président Macky Sall nga dem Cheikh Niang ci mu xam ne moom ay bañes bu mag ba am na daal toog na fa ñaana son excellence président Macky Sall kon boo demee ci département am ku mel noonu nga xam ne sëñ si jubóo naag sëñ si jubóo naag taalib yi jubóo naag ñëpp kooku ku ko wàcc ginnaaw boo dem ku ko sàgganee loo dem ku ko sàgganee loo sàgganee ku nit ku sàgganoo surtout loolu lay xawee kon son excellence président Macky Sall fii am daal moo fi nekk boo ñëwee fii ci commune Diourbel nga dem kër Maam Thierno Kañ ne am na fa la bokk jubóo naag ñoom nga dem kër Maam Mbacke Kañ ñaa fa bokk jubóo naag ñoom nga dem kër Sëñ Lamp Mbacke jubóo naag ñoom nga dem kër Cheikh ci Baye Fall jubóo naag ñoom nga dem kër bu mag jubóo naag ñoom kon nga am ku mel noonu jubóog nit ñi jubóog askan wi jubóog seen si nga wàcc ginnaaw ku wàcc ginnaaw doo dem moom nag mooy ki nga xam ne moo fi nekk moo mën a dajale ñëpp moo mën a dajale taalib yi moo mën a dajale sëriñ si moo mën a dajale militant yi kooku nag ku ko am toute raison da koy jox cër ndax moom elle est la constante ici dans la région de Diourbel. beneen bi mooy gis nga bato bu kàppee dem ba dawul du dem bato bi fees na may capitaine bi ak moo des foog capitaine bi ñëw mu doon dem. mooy daa ngi tuub ndax borom bi xel ngeen borom bi xam-xam ngeen ngeen ko di wax ku ne am na loo xam ne dafa tamit su ma ko wax ma la wax ko ma wax ci li yëpp
fi teew yëpp di leen siyaare responsable yëpp maa ngi leen di nuyu leen dégg waaye di nuyu bu baax sunu xarit Adja Dieng ba Ndiaye di ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy li nga xam ne moom la ñëpp waxee muy suñu diggante ak madame la présidente jàmbaar bi nga xam ne foofu am fi nga xam ne am nga jàmbaar waaye bu ko sàggal ku ne lañ ko gis muy madame Aminata Tall jigéen bi nga xam ne dañoo wax ne li koy jéem ak li ko mën bokkuñu waaye ku ne xam ne ànd ko bokkul ak li koy jéem. waaye teewul li am naa dugg nga def constant mooy xam ne bu nekk ci nekk di ngeen ko bu ngeen ko suñu conseil de président kenn mosu ko dégg toog kenn mosu ko def loo tànn amuñu député amuñu DG amuñu conseil de président amuñu conseil de président waaye nag ñu toog ay tool ak la def ñu ko mën na def ko ci def nekk ak ay kàddu yu mën a ko waaye bu ko def ci ba tey ci ngeen def wax dëgg yàlla dafa def programme dafa ko xamee dafa def kontaan waaye dafa yéex loolu moo tax ay sama yaakaar yi daal di ba nekk nga xam ne di fekk naa di fekk encore ngeen ñëw ko ñu def lu mel nii defaat defal ko ñu doon yëpp bu ko mënee ko dugg waaye ngeen baal woon fii mu am Dakar fii mu am Dakar fii mu am Dakar Sidibé yaakaar naa ne kàddu yi am na solo mais aussi di saluer aussi la présence de Mbaye Peulh nañ ko wax aujourd'hui il est venu avec une forte délégation mais avec ses moyens propres aussi avec ses moyens propres mobiliser ay kilo indi ay taxi jël ay Jakarta indi la mais aussi loolu tamit dafa baax gis nga buy liggéey dañ naan ko da ngay liggéey te di ko jaay sa bopp Mbaye Peulh na encore merci lii jëm kàddu yi ñu ko jox léegi doon ko ñëwaat sama xarit suma xarit lañ koy doon sama soppe suma partenaire ki nga xamante ne nii tey bi madame la présidente di jëlee le DG Sayer jiital ko muy coordonné toute sa grande famille moom daf koo jël muy coordonné tous les mouvements souteneurs yi nga xam ne dañoo nekk derrière madame la présidente Aminata Tall muy Abdoulaziz Aïdara mu fiy def un travail bu agréable Abdoulaziz mu xamee la parole. ñun boo xoolee mouvement bu nekk mënoon na taxawal boppam bi ñu toogee en 2019 mouvement yëpp yu ñu def si Aminata Tall parce que ñun jàngat nañ département ñu ko baax ak département région de Louga gis ne ñun mouvement bu nekk Aminata Tall moo la mën a boot parce que Aminata Tall kese moo la mën a boot ñu def ñu jël lu risque ak le bilan Aminata Tall avec expérience politique bi ñu yor nañ il faut ñu organiser parce que mouvement yëpp gis naa mouvement bu nekk ñëw na ci man il faut ngeen organiser ngeen sélectionné mouvement yi taxaw bi ñu sélectionné mouvement yi taxaw aussi au minimum ñu taxaw nekk mouvement sans personne liggéey boobu lañ def campagne 2019 ma répété waat fii encore une fois suñu waa kër mouvement yi ñoo organisé campagne bi ba jeex avec des maigres moyens ñu yor ñu organisé ba jeex on s'est dit que donc mouvement balaa ngay nekk mouvement il faut vraiment organiser wu si sa biir d'abord nga nekk responsable d'abord sa biir nga am ay responsable yi nekk si sa biir mouvement loolu lañ ko jàngatee loolu lañ ko defee ba actuellement nous sommes 14 mouvements di leen dëggal de commandant mooy la collectivité mouvement derrière Aminata Tall pour Macky donc ñu ngi leen di engagement derrière Aminata Tall mu ñuy conseillé la dernière fois d'accord madame la présidente on ne comprend pas ce qui se passe parce que nous sommes laissés à part ñun waa Sowal je ne comprends pas mu ne ma ay dara n'est-ce pas que mbir mi yéen a doole si département
commune bi yëpp ñu leen di gërëm di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp organisation yi nga xam ne tey lii yëpp nekk na tey ñu leen di gërëm di leen sant tey ndaje bi dañuy wax ci madame la présidente wax ci cadre madame la présidente wax ci militant yi APR ndax ñun APR la ci APR lan bokk te ci APR la ñuy nekk tey du ñu dara APR nekk nañu ko fekk loolu moom ci fii ma leen di wax ne xool leen ku mel ni responsable boo xam ne mooy madame la présidente Aminata Tall biñ ko wàccee ba léegi man na ñetti at tey fii am na ñoo xam ne bañ ko gëj a gis kenn xamul kañ la mais dañoo dégg turam rek ñëw koo ngeen bëgg a ñëw militant yi fidèle yi yoo xam ne tey madame la présidente rek moo ko ñu leen wax ne passé woon nañ fi élection yoo xam ne nii madame la présidente dugaloon na ci loxo mu prénance de 36 000 et quelques yoo xam ne madame la présidente moom moo ko présidente moom moo ko ay 60 quelques tey nga xam ne tey côté yooyu tey bu ko bàyyi woon moom madame la présidente bu jamonoy président de la république day parrainé président de la république kon mënuñu defaat ay parrainage yoo xam ne nii tey koo xam ne tey à part président de la république mi nga xam ne tey national Aminata Tall national la parrainé Aminata Tall 14 régions yi département bi ñëpp la parrainé à part de président de la république ci parti APR Aminata Tall moo ci man moo ci ëpp doole li mu indi kenn indiwu ko ndax boo ko indee nan soo ñu ñëpp ñu war a dem ko ci parrainage kon nag kooku mënoo def dara ci Sénégal bi boolewu kooku mooy Aminata Tall dafa bokk APR nekk ci APR ñun ñii di ay militant bokk ci APR nekk ay responsable nekk ci APR war a jiw ci APR wala ànd liggéey ci APR mais kenn xamul APR nan lay def loolu nag dañuy taxaw tey di ko dénoncé di ñaan président de la République Aminata Tall mënut a ñàkk ci Diourbel loolu moom mënut a ñàkk parce que jàmbaar la joo xam ne tey bu ñu ko dénkoon parrainage balaa kenn nit mu wane loo xam ne ni tey xel day dal nit boo koy dénk dara day fekk mu mën ca dara tey bu fekkoon ne madame la présidente lañ jox parrainage bi kenn waxul ne dañ naan kay lu ñuy mottali mais la indi woon loolu tey dañ koy firndiwaat wane ne moom lan moo la ak ñi nag ñoom ñoo yee boolewul ko ci lu bari parce que am na ñoo xam ne tey su madame la présidente nekkul mais ñoom dañuy mën a def tappale parce que carotte bi nga xam ne dafa xëy jëli wërisam ñëw devant la réunion ñëpp toog mu ne bëtt wëris ñu dégg ko président xam ne madame la présidente nii kat mooy ki nga xam ne tey wane na loo xam ne ñëpp ñu doon dugal def seen laxasaay dem liggéey kon tey bu ci bokku xam ne ne ko neex na dara kon ñu ñaan président la na delloowaat gëdd Aminata Tall delloowaat gëdd responsable politique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Diourbel nekk ci madame la présidente di cadre yi di militant yi di ñëpp tey war nañoo am lu ne ci parti en tout cas man li may wax ne man sama aw ma lu may ragal ci dara ci li may wax dama koy wax di ko wax ñun parti bi deful dara ay responsable la nekk ci APR la ñu nekk mais parti bi deful dara dara koy wax mbir mi nag ñu ngi bëgg a sonn te commencement ba léegi ñu ngi leen parti ñu ànd ak man Ibrahima Bakary maay wax di responsable di wax bokk ci militant Aminata Tall te fii am na ñoo xam ne bu ñu leen joxoon ñu wax dama ne man Ibrahima Bakary su fekkee parti bi changé man damay quitté. dama ne parti bi bu dee nii la nar a doxee continué ko man Ibrahima Bakary damay quitté te bu ma quitté ñëpp ñu quitté. dama ne nanu leen jàpp bokk ndey bokk baay parce que ñun ci APR lan bokk ci APR lañuy resté mais dama ne famille Aminata Tall APR defuñu ko dara na leer sunu kilifa gi am muy madame la présidente tey ci Abdou Diouf ci Ablaye Wade ba ci président Macky Sall da cee bokk di liggéey bu rafet gisuñu lenn lu ko war a écarter ba mënut a nekk loxoom nekk ci biir di liggéey loolu lañ bëgg a xam lan la parce que tey di wóor ba wóor mooy Aminata Tall intellect nit la koo xam ne nii loo ko jox mën na ko am na base bu ko joxee dañ koy ñaan moom madame la présidente na jël si Diourbel indiwaat ko nekk responsable ci Diourbel indiwaat base bu ko loolu la koy demandé di ko ñaan na ñëwaat Diourbel jëm si waat base retourné ko tam di woote fii ci Diourbel na mel ñun loolu lañ bëgg di ko ñaan mu retourné ñëw ñu àndal moom nag liggéey ci parti bi ci la ñuy nekk mais nag parti bi dama ne ñun ku wax ak ku bi nekk dama ne ñun parti bi defuñu dara na leer te kenn mënuñu nag ci parti bi personne mënuñu ci parti bi du kenn kon ñu ngi ñaan président de la république
nanu indilaat madame la présidente ci région de Diourbel nanu indilaat madame la présidente ci biir gouvernement bu Sénégal loolu lañ koy ñaan te ci loolu la ñuy dox. C'est vrai que lépp loo gis rek dafa am waxtu dañuy faral di wax ne li nga bëgg ak li yàlla dogal su dajee gëmal dogal yàlla te ñaan li nga bëgg lu jot yow et que il est temps que tey bii taxawaay bii nga xam ne waa département de Diourbel moom la ñu taxaw ci seen responsable ki nga xamante ne moom rek la ñu am moom la ñu xam moom la ñu àndal muy soxna Aminata Tall ñu delloowaat ko gëdd bi mu amoon. Je pense que loolu ni ko waa Diourbel bëggee waa kër Aminata Tall bëggee ko ni noonu la ko militant ak responsable Diourbel yépp war a bëggee ndax lan ki nga xamante ne nii li ñuy faral di wax ne ku yokkul yaa wàññi te soxna Aminata Tall présence am ci Diourbel moom moo mën a day fédéré force yi fi nekk ndax déggoo naa ak ñëpp yéene na ñëpp jàmm te li nit ñi bëgg te di ko xëccoo soxlaatu ci dara kon kooku neex naa nekkal kon ñu ngi ñaan le président de la république mu delloowaat ko gëdd bi mu war a am mais également jox ko nag ay poste de responsabilité yu kawe yoo xam ne dina ci mën a taxawu njabootam taxawu ci aussi le président de la république ma di leen wax rek ni damay xaw a ñëw tuuti ci wàllu département de Diourbel ku ne xam na ne commune de Diourbel am na doole lool waaye itam nañu xam ni suñu delloosee historique nañu xam ne madame Aminata Tall kenn mënu ko biir Ndiarène waaye kenn mënu ko dans le département de Diourbel te nag dama bëgg mu leer que ne élection yi ñu dëgmal élection la avec circonscription départementale may wax di attirer attention le président de la République que ne les élections référendaires yi fi jaar ñi fi nekk composition Benno Bokk Yaakaar ñëpp fi lañ nekkoon waaye dañoo ñàkkoon élection yi ñu ne yeneen élection yi ci topp mu ne présidentielle 2019 Benno Bokk Yaakaar ñi ñu jàpp ne ñoo war a mën a tax ñu gañe ñëpp fi lañ nekkoon waaye dañu koo ñàkkoon biir commune Diourbel ñu amoon 49% seulement opposition gagné woon ñu comme nit ñu gagné woon ci référendum waaye lan moo changé woon dom bi mooy la contribution du département waa commune département bi ñoo ñëw fekk ko 49% ñu yóbbu ko ba 56% kon loolu lu jar a bàyyi xel la te loolu yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne soo demee ci commune yi nekk ci biir département bi soxna Aminata Tall dafa am taxawaay boo xam ni jarut a négliger kon loolu aussi nañ ci attirer attention président Macky Sall ñu di leen wax ba tey nii ñu ngi rafetlu li fi jaar yëpp kaddu yiñ fi yëkkati yëpp yu am solo la waaye dama leen di xamal ni ñun li ñuy ñaan moo di ne que soxna Aminata Tall mënta varier elle est constante fi mu nekkoon ak président Macky Sall te ngor boole woon ko ak moom foofu la nekk foofu la continuer nekk maanaam lii war a xew tey mooy président na xoolaat bu baax taxawaayam na xam ne fi ñu jëm soxla nañ jëmm ju mel ni soxna Aminata Tall pas seulement pour Diourbel pas seulement pour le département de Diourbel pas pour la région mais président soxla na taxawaayu Aminata Tall dans tout le pays dans tout le Sénégal donc plus particulièrement dans la région de Diourbel. Messieurs de la presse, l'honneur m'a été fait de vous lire ce matin la résolution que voilà. Merci d'être venus, vous aussi vous êtes des partenaires indispensables, des partenaires qui nous ont toujours accompagnés pendant que la grande dame était là, mais des partenaires qui continuent de nous accompagner jusqu'à ce jour. Nous ne saurons vous oublier, nous ne pouvons pas vous oublier. Mention spéciale, merci beaucoup à toute la presse. Nous militants de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar, nous réclamons de la famille politique de Mme Aminata Tall, ancienne présidente du Conseil économique, social et environnemental, par ailleurs responsable politique à Diourbel. Nous sommes réunis ce dimanche 17 avril 2022 en assemblée générale extraordinaire à la salle des fêtes de la mairie de Diourbel
à l'effet d'examiner la situation politique que nous vivons dans le Benno Bokk Yakaar. L'Assemblée s'est félicitée de la forte mobilisation des camarades des 11 communes du département, des militants des 4 grands quartiers de la commune de Diourbel, des jeunes, des femmes, des anciens, des cadres de toutes les sections, cadres politiques, cadres intellectuels, du collectif des mouvements derrière Aminata pour Macky Komodam, du MUR, et à magnifier la présence de personnalités coutumières et des sympathisants. Et se félicite également de la présence de délégations des départements de Kaolack, de la région de Kaolack, je vais dire, et de la commune de Touba. En prélude aux interventions générales, des prières ont été formulées pour la concorde des cœurs et pour encore beaucoup de mois bénis de Ramadan à passer encore ensemble, et que Dieu accepte nos dévotions et nous rétribue des bienfaits du genre. Après avoir écouté, entendu et bien retenu les déclarations des différents intervenants, l'Assemblée, constatant que depuis des années déjà, nous vivons à l'étroit dans le Benno Bokk Yakaar, que nous avons participé à tous les combats de Macky 2012 et de Benno Bokk Yakaar avec loyauté, fidélité, sincérité, discrétion, sérénité, engagement, détermination et courage, et en ne ménageant aucun effort. Que nous sommes une partie de la paix et de Benno Bokk Yakaar, laissés en rade et exclus de tous les schémas de la coalition. Que malgré notre mise à l'écart du pouvoir, nous continuons de travailler au sein du Benno Bokk Yakaar avec sérénité, courage, abnégation et en toute responsabilité, acceptant le cœur meurtri, acceptant avec amertume le traitement qui nous est réservé, sapé des choix du parti aux différentes élections locales, législatives, HCCT, des postes de responsabilité, conseillers et autres positions, et éprouvés par ce manque de considération. Au niveau national, nous subissons tous les mêmes frustrations et le soubassement n'est autre qu'une adversité sans fondement. Fort de ces constats, l'Assemblée générale, par la voix des jeunes, des femmes, des anciens, des délégués régionaux et départementaux, des sections rurales et urbaines et des sympathisants, rend hommage à la sœur Aminata, femme d'État, de devoir de fidélité. Reconnaissant que son leadership a toujours pu engranger autour de sa personne les différents acteurs du département, mouvements souteneurs, partis alliés, porteurs de voix, autorités religieuses et coutumières, organisations de femmes. Que grâce à sa capacité managériale, elle reste la seule constante capable de fédérer la mouvance présidentielle dans un cadre gagnant. Demandons au président Macky Sall de l'accompagner pour le retour aux affaires, pour le triomphe de la paix et pour que Diourbel recouvre ses victoires électorales. Constatant que le département de Diourbel a connu une hausse de sa population, réclamons un troisième député sur la départementale et un député sur la liste nationale proportionnelle à une position élective si toutefois la décision exécutive s'appliquait à cette 13e législature. Alertons la direction du parti que nous nous serons appuyés une liste de candidats aux prochaines législatives qui laisserait encore notre famille en rade. Fait à Diourbel le 17 avril 2017, l'Assemblée. Information.